mooy ndaw yoo xam ne dañoo ànd di liggéeyal Serigne Saliou te ànd di liggéeyal Serigne Touba yombul te ku dégg li Serigne Touba wax ci Serigne Saliou di nga xam ne Serigne Saliou mooy Serigne Touba ndax Serigne Saliou dafa mës a wax sëñ Modou Aminta Fall ne ko yéen waa kër Cheikh Ibrahima de war ngeen a sant yàlla ndax lu sëñ Bamba mës a bëgg ngërëm Cheikh Ibrahima la koy sant kon ñun ndaw ñi war nañoo sant yàlla ndax lépp loo xam ne Serigne Saliou mës na caa bëgg ngërëm ndaw ñi la koy sant ndax njàngum alxuraan ndaw moo koy def liggéeyub Xelcom bi muy woote ndaw rekk ci mën loo xam ne bu ko jëfee ñëpp du ko yéem kon Serigne Saliou lépp loo xam ne mës na cee bëgg ngërëmal yàlla rek ndaw ñi la ko sant te ñun moom lañ xam ba tax na ci loolu la ñuy soññee képp koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji nga jàpp ne référence nga war a doon boo xam ne foo jëfee mbaa nga wax képp ku la gis te bokkul ci liggéey bi mu xemmem ko am mbëggeel am cofeel ngir bëgg a tàbb ci biir liggéey bi waaye loolu nag dañ si profité di soññaat bu baax mbokk taalibe yi nga xam ne dañuy bëgg Serigne Saliou bëgg ko lool rawatina ci nekk ci zone bi nga xam ne mooy international xam ne mboolem koo xam ne yaa ngi ci zone internationale ñu ngi lay woo ci liggéey bi nga xam ne dañ koy defar Serigne Saliou te comme ni nga ko laajee nga xam ne ut bu ñu sa yeggee ci la ñuy dajale addi ji nga xam ne moom la ñuy dajale ci at mi yëpp daal di koy jébbal Serigne bi ba noppi nag di ca sàkku ngërëm ndax jëf ji nga xam ne mu ëpp solo ci doomu aadama mooy yëkkati sa alal di ko joxe dañoo wax ne mboolem turu yàlla yi muy téeméer bu manqué benn daa am jëf joo xam ne moom képp ngay jëf turu yàlla yooyu yëpp wuyu si la te loolu mooy joxe sa alal ngir yàlla te yàlla tax ndax alal an sax ruux dafa sax si xol dañ ne ku koy yëkkati di ko joxe daa mel ne day dagg ci yàpp yaramam di ko joxe te ñun ci loolu la ñuy dox muy jëf te sëñ Bàmba ku mës a bëgg ci yow ngërëm da lay jëfloo boo ko ñaqalee rek am ngërëm kon nag li ñu ñaq muy suñu àddiyee mu lew ñu doom ñu koy wëlbati ko di ko def ci sëriñ bi yombul neexul waaye nag liñ cay bëgg képp koo xam ne xam nga ko doo am dara di ko denc te loolu mooy ngërëm te ngërëm moo tax kenn ku ci nekk di jóg dégg bëccëg suba ngoon moo tax góor yàlla yi daawuñ nelaw moo tax daawuñ lekk ba suur moo tax daawuñ naan ba màndi ñun nag buñ ko mënee am boole ko ak di nekk suñuy yitte ñu koy laaj ci àddiyee joo xam ne dañ koy jël rek di ko joxe kon war nañoo santaat yàlla bu baax te góorgóorlu te xam ci loolu ñu ñuy woo lan la rawatina ci zone bi nga xam ne ci lañ nekk muy zone internationale te góor yàlla bu nekk ñu sas la 80 euros chaque weer soxna bu nekk ñu sas la 60 euros par weer boo bëggee adhéré wu ñu lay laaj 30 euros ngir ñu utal la carte membre nga bokk ci liggéey bi te loolu yëpp ngir bëgg mbokk taalib mën a tàbbi ci biir liggéey bi ndax oyofal nañ ko ba nga xam ne chaque weer bu nekk di nga mën a joxe 10 euros ngir balaa at mi di jeex nga mën a matal sa sas ko defee comme ni ngeen ko gisee 15 août boobu nga xam dañ ciy daje dem dajale lañ am yëpp jox ko Serigne Cheikh sàkku ci moom ngërëm mu gën ñoo soññ tegaat ñu ci yoon daal ñuy waxaat bu baax nan la ñuy mën a def ba saa su nekk bu ñu fay dem sëriñ bi du gis mukk loo xam ne da koy gis di ko rëcc suñ jëmm yi te ñu ngi ciy sant yàlla ndax ziyaar yi ñu def yëpp saa bu ñu fa demee daje ak tawféex joo xam ne yoon wuñ dem bu ñëwee li ñuy jëf mooy faw xa fuuf lañ njëkkoon a jëf te loolu nag mooy liggéey bu ndangu te sëriñ bi loolu la ñu bëggal waaw kon loolu bokk na ci daje yi nga xam ne dañ koy def rawatina ut boobu bokk na ci soññee bi nga xam ne tamit dañ ko doon jàllale ngir mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo bokk ci fondation bi te di ci woo mbooleem ñi nga xam ne bëgg nañoo tàbbi ci biir liggéey bi di leen wax ne jëf la joo xam ne àndut ak wax jëf jël la waaw kon nag ñu ngi santaat bu baax di leen jaajëfal